asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi koy comme ni ñu koy faral di defee ñu ngi am mbégte ñëw yes la leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ni dina yokk si biir réew mi rawatina si digg réew mi suñu demee si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi bët saalum réew mi tàngaay bi boobu tamit dina fa desandi suba nag asamaan bi tamit dina leer bu baax suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina set te naaj bi dina génn bu baax a baax wante nañ amaale tamit ay ngelaw bi nga xamante ni géej lay jógee di ëpp di ñëw si ñu tefes bi loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi dem suba si comme naatal bi nu mu koy wone nañ gis ni que seddaay bi nag dina desandi si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi seddaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si diggante Mbour dem Louga ba Thiès foofu moom seddaay bi dina fa des bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom suñu demee ba Dakar foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom ñett suñu xuusee si biir réew mi ñu dem si penku réew mi ak si bët saalum réew mi ba si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fa desandi rawatina si Tambacounda foofu la tàngaay guddi bi di gën a tare foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ñeent suba nag si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax wante comme naatal bi nu mu koy wonee fii nañ gis ni que température yi yokku nañ bu baax a baax si biir réew mi suñu xoolee si digg réew mi ak si penku réew mi dem ba si bët gànnaar réew bi nañ gis ni que tàngaay bi dina fa desandi bu baax a baax am nañ ay température bi nga xamante ne dina ëpp ñeent fukki degré ñaar mooy température bi gën a mag bi nga xamante ni moom la ñuy enregistré si gox-goxaan yi nekk diggante Kaolack Kaffrine ba Tambacounda suñu demee tamit ba Matam nañ gis ni que tàngaay bi foofu tamit dina fa tar lool ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ñaar wante suñu xuusee dem si sow réew mi diggante Mbour ak Dakar foofu comme neen ko gisee si naatal bi am na ngelaw bi nga xamante ne ngelaw géej lay jógee ngelaw boobu nag dina ànd ak péex boobu nag dina wàññi tàngaay bi foofu ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré juróom-ñaar si Mbour dem ba ñaar fukki degré juróom-ñett si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina yokk si biir réew mi rawatina si digg réew mi ak si penk réew mi suñu demee tamit si gox-goxaan yenn gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu tamit tàngaay bi dina fa desandi wante suñuy demee si wetu sow réew mi wetu tefes bi diggante Mbour ak Dakar foofu nañ gis ni que ngelaw géej bi dina ëpp bu baax te dina wàññi tàngaay bi kon mbokk yi li la ñamoon xibaar ñu ngi leen di dox di daje ba suba.